damaa comprendre wala li xew dëgg la. wuy dee nañ. wuy sama ndey sama doomu ndey dugal na Baye Modou xajal ma jàll ñoo bokk yaay. lu ma am jomb ma sama yaay da koo liggéey. wuy sama ndey arbitre sama laasi dàll bi la jàppale waay sama laasi dàll bi xëccaale na ko. ok bon balaa maa commencé mais leen ma tuuti rek ma am lu ma laajte Real Madrid moom xanaa dafa mere woon City yii dóor yi métti. fa koo mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee. ok Guardiola li ngeen daj dem moom ñëpp la bett. man mii la gën a bett lii nag du neen dañ ñoo njabar parce que barki démb ci guddi yekkal nañu fi boolu tufe teg si 2 kilo mburu ba ma ni see capp la sama biir bi tàmbalee jël péage bi. sawaay bul yàq der yow tamit fi enregistré wuñ fi benn kaaw biir bii daw teg si soos yi li leen ci dal moo ñu si dal ndax ndey soxna mi ko togg nee na diwlin segal bi da koo rëcc. man de li may laaj mooy xanaa Valverde fi muy entraîné bokkul ak ñeneen ñi fi ñuy entraîné. Fall xoolal gëj naa entraîné sax may ma ba koor gi jeex ba ma tàmbalee matinaalu. mu ni. xaw ma kan de waaye Donnarumma moom lim daj démb du ko mës a fàtte. waaye démb daf maa jekku rek te li ko waral mooy dama nekkoon ci ay xalaat. dinañ la jekkooti la ndax jeena ba sa jabar saa boo ko soree rek foog ni ñàkk nga ko bëgg am match ci stade bi bëgg am match sa kër.